dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek lépp yemb vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel ak Touba Mbella TV dara dootu la ëmp. ana Baye Fall yi xam nga ko góor a bëgg lu baax walay Fall ay walay Mbaye mustaqibar ak ngeen borom Mbaye wax ni Yàlla ni ko moom moo ko ni Bamba moo la jox ko say pexe dëkkal ko yoon wa am murid di aw balaw pexem mari ba am nga mbal murid da doon leer dëgg mu tëdd ko di listixaar def li ni ñu magal si laay mu faal mu tëdd ko di listixaar mu seen mu xaybati si baax yaram ko wayu ko ay pexe Serigne Saliou daal moom masha Allah Serigne Saliou ay waay yàlla na ko yàlla fayal le 2 février 2025 fii ci Touba Bayti Gueye Alaaji Modou Gass Mbaye ci Serigne Saliou dem de bu doon jaas Madina am saas waaye dem du jaas al dogal di gànnaar dem de bu doon jaas Madina am saas waaye dem du jaas si yonen ba way naa nooyin ma dundoon junnu bu dooloon Adama sanjoon aduna way naa nooyin ma dundoon junnu bu dooloon Adama sanjoon aduna way naa le 2 février 2025 Touba Bayti daal lay xewe ku bëgg Serigne Saliou rek
Magal Serigne Saliou bu dug taxaw magal Serigne Saliou yàlla na fekk newen barke Serigne Saliou Serigne Saliou atam ba day jooy xayam ga day jooy ba ni ko ba jooy ku yu ko dem na atam ba day jooy xayam ga day jooy xayam ga day jooy ku yu ko ba jooy ku yu ko dem Serigne Saliou atam ba day jooy xayam ga day jooy ba ni ko ba jooy ku yu ko dem ay waay sëñ Fall la ka neex a way ay waay sëñ Fall daal waaye nga ko nu ne sëñ Fall daal waaye nga ko nu ne Bila